solo bii nga xam ni li nga wax askan bi yëpp dégg nañu ñun nag bu ñu déggee nga wax ñu xam ni askan wax la ndax jamono yi ñu toll képp ku mën a wan Macky Sall ak alal di bari tamit pasare rawatina si dëkk bii nga xam ne yow askan bi rek ñoo la ñor ñu ngi lay seedeel ni am nañu mbégte te tàllal nañ la loxo bi ñu tàllal dañu ko jël ñu ñëpp ñu àndandoo ba li nga xamante moom la ñuy wut ci askan wi muy le 31 juillet coalition Wallu ak Yewwi président Abdoulaye Wade jiite fii mu am ndam soxay bu na sa xel dal li la naqari woon lépp bu neexee yàlla dina saafara ndax nag am réew bu àggee fenn fi ay gor yu mel ni yow war nañu di feeñ benn parce que fi ñu toll nii nag feeñ jot na ñi bëgg seen réew bëgg seen dëkk ñoom ñëpp war nañu xool ci yow def déclaration bàyyi Macky Sall mi nga xamante ni toroxal askan wi la fi nekke toroxal islam la fi nekke toroxal njaboot Sëriñ Tuubaa gi la fi nekke yaakaar naa ne loolu ab taalibe boo xamante ne taalibe dëggu na war nga wan ginnaaw Macky Sall parce que bokku leen bëgg-bëgg bokku leen jëm-jëm Tuubaa gi amoo lu dul moom amuñu lu dul moom te gis na taxawaayam bi taxaw si Tuubaa taxawaayam boo fantal bi ñu faloo ba léegi li Tuubaa dugal ci keesu nguur gi ak lu jot mat na 1500 milliards francs CFA ci bis bi ndax man ensemble san gamay nekk xam naa ni Tuubaa li dugal waaye nag bi nga xam moom lay delloo dëkk bi kat méngoowul ak loolu kon yaakaar naa dëkk bi nga xam moom lay dugal rek war na ko mën a defar dégg na fii daaw heure bii ñaar fukki milliards ak ñeent ci mbirum mbënd bi ba fii may wax jëm si dara bis ensemble san bii nga xam man maa ko wote ministre bi yor mbirum inondation bi ak ndox mi kooku bi mu ñëwee li jëm ci mbirum mbënd bi si Touba ñaari milliards la si dugal maa ko wote ensemble san kon bu ñu diggee leneen loolu amul kon soxay fii nga xamante ni mooy fi nga woote muy allié nga xam dégg naa ki ñu tànn fi la dëkk te moom ñëwoon na ensemble san te musu tax Touba musu taxawal Touba am complexe Touba yaakaar naa askan woowu wur ñu dugal mukk naan dañ koy tànn kon ñu ko tànn ci bis bi nga xamante ni bis boobu noonu biñu bëggee jàll loi ngóor jigéen listu Macky Sall bu APR bi benn boo ko yaakaar dipp yi ñoo laaj may jël ay engagement officiel ak waa coalition bi yëpp ñu yàlla mayee ñu am ñu gagné ensemble san ñun ñooy tànn poste premier ministre su boobaa danañ ñu fexe xeex ba nga xam ne dund gi dana wàññi danañu maanaam def ay réforme ci code pénal ak procédure pénale li nga xamante ni nit ñu nekk si kaso bi toog fa juróomi at juróom benn at juróom ñaari at ba léegi kenn siisuwu leen dana dugal maanaam procédure boo xam ni ku fa toogat lu ma ñetti at bu la siisewul atte la ndax kaso bi fees na te metti na te da leen def maanaam mandat dépôt fàtte leen ñi nga xamante ni maanaam mooy procureur daraja jim yoon ak doole jim yoon dafa bàyyi su boobaa danañ fexe ba nga xamante ni balaa procureur defati mandat de dépôt il faut siis bi jox ko li nga xam ne mooy ndigal mu doog koo def ndax maanaam dañuy dugal par jour li ñuy génne du dara si loolu ndax bis bu sañu dugal man ñaar téeméer nit génne fukki nit loolu moo waral kaso bi fees lafa ñu nekk si biir kaso yi metti nañ dama gis naa lafa koo xam ne sambul 42 am na fu lu mat ñeenti at kooku yaakaar naa ne war nañ koo mën a génne mu def ay soxla ndax am na fa mën a bari bi ñu jël bokk na si man bu ma gañee bu ñu demee assemblée ñu am fa majorité daan fexe maanaam man ñii dinaa jël fanweeri avocat ngir génne ñi nga xam ne nee na tooñ dugal si kaso bi ndax man ne victime laa si ndax xam naa la ma fa dund lu mu doon beneen bi mooy loi ngóor jigéen bi dama ñu ko porté pour assemblée nationale ndax ku ne xam na ni tey jii may wax si dëkk bii di Touba Serigne Touba moom ko am na béréb yoo xam ne boo fa demee da nga fa fekk ay drapeau ngóor jigéen di Serigne Touba bañoon nga xam ne mooy mbirum fo ak football ñu jël maanaam drapeau CAF def si wet gi pour man sëñ bi ni ko dëkk bi moomuloo ko xam nga loolu lu ñaaw la te si nguuru Macky Sall amee bu fa yabalee sax nit mu ñëw mission nekk sax ku mën doon day ñëw toogandoo sëriñ bi si kaw mu ñàkk worma loolu lépp nag ñun taalibe ñoo ko kon tey jii li ko war a faj mooy lii la 31 juillet képp ku nekk Touba képp ku nekk Mbacké foo mën di nekk nga taalibe boo mën di doon na nga woteel bulletin Abdoulaye Wade bi ndax mooy bulletin Ousmane Sonko mooy bulletin Abdoulaye Wade mooy bulletin Coalition Yewwi kon loolu moom leer nañ incha allah sooy bu la sa xel dal duñ la wor daan ànd ak yow loo si bëgg si askan doon ànd yow def ko jàppale la si ba keroog ñuy am ndam bu ñu amee ndam dund bi dana wàññi
ndax yow nii kat yërëm nga say bokk yërëm nga say famille yërëm nga Sénégal ndax koy xool dund Macky Sall mi ngi am naka yaa ko formé woon fii nga xool tey jii ñi muy recevoir ay saagakat di leen joxul xaalis yow mii ko yaatu góor ba léegi bii may wax ak yow deful dara si dëkk bi nga bàyyi ko boo ko yaakaar naa ne da nga wax dëgg boobu ñu ñoo des Sénégal moo des jërë ngeen jëf salaamaaleykum